buntu bi mooy buntu ngëñ yi ak nisar yi. wa man kaana képp ku nekk xaalifan di aji gëñ fal yaxlif na gëñ bi laay ci yàlla aw li yasmut tam noppi. waxal gëñal ci yàlla te noppi. aw bi maanaa wayu add bu def na yar man xalafa ki gëñ bi talaqin ci fase aw itaqin wala goreel te wayal si moo dana war ko timit bi goreel dafa foor ba kenn du ci gëñ. fu ci gëñ dañ lay jàppee ngay ku yaruwut. fase jabar jarut gëñ, boo ci gëñee dañ la ko valider ba pare yar la. su fekkee ki gëñ ci goreel mbaa mu gëñ ci fase dafa nekk ku mësoor, nekk ku xam, nekk ku luñ baaxoo ji ngëñ, loolu dana nekk jurxa fii shahadatihi, dafay nekk jam-jam ci ak seedeem. wa zahiru kalaami anoo yu addabu mooy dañ koy yar képp ku gëñ ci fase wala ci goreel, moo xam tañu na moo xam tañuwut. yar ga nag ca Maalik duhut luñ daytal, moom daal lu imaam gis mooy seet dóor ko wala mu toroxal ko ci mbooloo bi ixtilaafil ashxaas rek. am na ci ñoo xam ne dóora leen di mën a yar, am na ci ñoo xam ne boo leen toroxalee rek la nga bëggoon ci ñoom nga xam ko. kon nañ baxi xel ci yooyu. wal yelsimuhu wala sun yaa deet ak setti wala kafaar dir kafaara ilaa fil yamin ni la ci gëñ bi laay ci yàlla asa wa jalla ilaa bi seen dara ci demin asmaa yi ci turam ya aw bi seen la ci demin asmaa yi ci turam wa sifaateeg meloom ya. wa man istasnaa ku setti falaa kafaarata alayhi. bu ñuy wax lépp loo xam ne da ba gëñ ba lañ koo mën a valider, dégg nga balañ koo mën a valider mooy borom ñàkk a setti. waaye boo gëñoon ci fase nga setti ne bu neexee yàlla wala ci goreel dañ koy nangu. gëñ tamit boo ko waxee balañ koo mën a nangu da nekk ci turu yàlla yi wala ca meloom ya. waaye gëñ ci sa sëriñ ak gëñ ci jant bee gëñ ci nangam loolu yëfi jaaxaan rek la. wa man istasnaa ku setti falaa kafaarata alayhi. boo settee nag wallaay tey dinaa dem marché incha allahu boo demul dara nekk joxoon nga incha allahu na fekk na nag isa qasada bu jubloo isnaaw setti ga ca loola na mut ca tabarruk. wa qaala wax na mu ne incha allahu wa wasalaha mu jottali ko bi yamini ca ngëñ gi da ko caa jokkale qabla an yasmuta njëkk muy noppi. wa ilaa su fekkee dafa not ba pare door koo wax lam yan fax du ko jëriñ saaliku loolu ndem diggante ba sore na. wal aymaanu ngëñ bi laay ci yàlla arbaxatun ñeent la. fa yaminaani ñaari ngëñ yu kaffaraan def na kafaara leen. waxoo moom an yaxlifa mooy mu gëñ bi laay ci yàlla ne in faxaltu su ma defee aw yaxlifu wala mu gëñ na la yafaala na dana def. ku gëñ na su ma defee wala nga gëñ ne nga gëñ ne danaa def wala nga gëñ ne du ma def. ki gëñoon ne du ma def bu defee dana kafaara. ki gëñoon ne du ma def bu defee dana kafaara. ku ne ku gëñoon danaa def te defut dana kafaara. kon yooyu dafa jar a baxi xel, moo tax gëñ lu jar a baxi xel la. waaw in faxaltu kasa aw mu ne wala sax aw laa afal du ma def kasa su ma yafaal almaxluufu alayhi wal uxra an takuna al yaminu munxaqidatan ala hinsin wa xaqiqatuha an yakuna alxaalif bi asrihil fii muxaalifan liman kaana alayhi min al bara asliya. yooyu yëpp bu ko defee te tañu na dafay kafaara. in faaltu ndem def naa aw yaxlifu mu gëñ la yafaal dana def. wa yaminaani ñaari laatu kafaraani ihdaahuma laxwul yamini mooy laxwul yamin. luy loolu mooy juum ci ngëñ waxu an yaxlifu mooy mu gëñ xalaa seen ci dara yasu moom dana njortu ko saalika naka noona fi yaqini ci koltu mata bayan topp biir la ñëw ko xilaafoo xuut ak loola. oto ba nga seen ne oto Moodu Njaay la ñi wax nga gëñ mu ñëw ndeke du moom jéggal nañ la ko falaa kafaarata alayhi. kee diw la ndeke du moom falaa isma alayhi, xamul ci simit bàkkaar falaa kafaarata wala isma. wal uxra alxaalifu mooy ki gëñ moo tamit dan di aji tay li kasi bi ci fen aw sàkkan mbaa muy sikk foofu moom is asimun aji bàkkaar la. gëñ ci ngëñ fekk da ngay fen yaa ko tay wala da ngaa sikk amul la leer xam nga bàkkaar bu rëy te doo kafaara ngaa war a tuubi. wala tu kafaru lahu defut kafaar loo kafaaratu wala tuna tuubin saalika ci laa jëm si yàlla subhanahu wa ta'ala mu kam. wal kafaaratu kafaara gi ci ngëñ ñaar yu njëkk ya di ko waral
ñaar yu mujj yi moom benn bi dafa xoyof ba jërut kafaara benn bi dafa diis ba duñ ko kafaaraal borom day tuub nan la mu ne bi itaxaami xasrati masaakin na mooy lexel fukki miskin minal muslimi julliñ axraari ñay gor mu don muut mooy libar ak ceer li kulli miskinin bi muddin nabi sallallahu alayhi wasallam wa aha bopp ñoo naan ci ngeen Maalik am law saada bu dool neex la mudd ca mudd ma misa sulusi muddin comme ñetteelu xaaju mudd ba mu def kaa mut ak ñetteelu xaaj ba aw nis si muddin wala mut ak genn wàll wa zalika loolu de bi qadri ma yakunu ci kem loo xam dana nekk min wasati ayshihim ci digg doomu seen dund ga fii xalaay ci seer aw ruqsin wala yomb waaye wa man axraja daal ku génnee mu dan mu dax laa kulli xaal aji saawu doy na ko wa in kasaawum bu leen xoddee wala nga ne wa in kasaawum bu leen namee xoddu kasaawum na xodd rek yu ñeel góor ñi xamee su bubu walil mar ati ñeel jigéen ñi xamee sun bubu wa ximaarun ak musóor aw hit ku raqabatin wala goreel jaam moom tin bëggam yàlla fa in lam jët bu am saalika loolu wala taxaaman montalele far yasum na xoor salaat ayam ñetti fan yu taab yoo xam dafa lay toftale fa in faraqu na bu leen teqalee ba tey aji saawu doy na ko kon kafaara nga ñetti xaaj yii la ba gën nga war koo njëkkee mooy li ma la njëkk a wax lexal ñam moo ëpp doole ña lexal ga mooy tàggalaale mooy tàbbalaale waddu ga góor ña xaftaan jigéen ña xam kamisool ak musóor fukk nag la ñuy doon bu loolu xamut mënoo goreel nga dem xoor ñetti fan boo taqalee baax na boo teqalee baax na wala woo ñeel na ko an wi kafere mu kafaara xablal xin si njëkk tañu ga aw baax doo wala gannaaw boo tañoo wa baax dal xin si gannaaw tañu gën a ah bu ma ci inaan si gën Maalik bu la neexee yaa ngi nii gëñ te li nga gëñ xam ne xool na naññi da nga ko def kon kay boo xee ba dem kafaara ji rek waaye dem ba mu xool na ne danga def nga ko wala nga xam doo ko def boobu foofa la gënee nag wa man nasara ko ni si añu teya mu topp laa fa yu tee na ko topp wa man nasara ko ni si an yax si mooy laa yàlla fa laa yax si bu mu koy bay wala siyan li dara waru jox ci loolu wa man nasara ko ni sa sadaqatan sarax sadaqatan maali xayri sarax xale li keneen aw xitqa abdi xayrihi wala aw xitqa abdi xayrihi wala goreel jaamab keneen lam yel sa mu du ko war a say un dara waaw nisar naa goreel jaamab jàmbu demal ba xam jaam door a goreel ji nisar naa saraxe xalal nangam su ma xamoon nangam tabax juma xam nga ko nisar nga ko demal ba xam ko wa man qaala ko wax na nag in faal su ma defee kasa faal li war na man nasuru kasa su ma dugatee kër diw man de kon nisar naa xoor ñetti fan kon foog na boo fa dugatee da nga ko def wa kazaalika na ko li seen yaskuru loo xam ne tudd ko min fi'li bari ci jëf ju baax min salaatin aw sawmin wala xoor aw hajjin aw umratin aw sadaqatin wala sarax shay'in samaaw tudd na ko kazaalika yel si moo dana ko in xani sa ndem tañu na kama yel si moo naka la koy waree law nasaruhu bu ko nisaroon rek mu jar dan muy lu ñu rafet min xayri min ci lu duhul ngëñ nga nisar ta ngëñoo ak nga nisar boole ko ngëñ ñooy amaate boo tañoo demal nga kafaara ji wa in lam yu sama bu tudd natri nel nisaram maxarajam benn génn waay mi nal ahmaal ci jëf yi fa lii war na ko nag su boobaa kafaaratu yaminin rek comme tuddoo benn ne su ma defoon nangam def nangam su boobaa comme tañu nga ca def loola maa nga ñàkk a def loola demal nga kafaara sa ngëñ la amul leneen wa man nasara ko nisar masiyatan mooy yàlla min qatli daf sin ci ray bakkan aw surbi xamrin maa naan sàngara aw sibihi aw maa lay sa ale wala loo xam ne dugul sax bi taatin du topp yàlla wala ama doon mooy yàlla fala shay'a alayhi ku waxi ko daanul sareet wasafan jégal laa yàlla bu ngeen xalafa bu gëñee bi laa ci yàlla yafal dana def maasiyatan ak mooy fal yu kafir na kafaara xan yamini ci ngëñam waaye walaa yafal bu def saalika loolu inta jara bu jëmee nag ba faxaloo mu def ko aasima aji bàkkaar la wala kafaar de ko faxal di ko léemini ngir ngëñam la tey danaa naan sàngara maa ko gëñ wala maa ko nisar waaye demal nga kafaar demal rek nga kafaara jota ba nga def loola waaye boo demee nag bon ba far def loola du too kafaaraati demal nga tuubi def nga lu bon kon képp kon nisar danaa rey bakkan danaa naan sàngara wala nga ne tey de danaa lekk ceeb wala nga ne tey daal du ma xañ wala nga ne tey danaa xañ wala du ma xañ demal nga jéggalu ji yàlla dara waru ca waaye nag bu ca boolee gëñ ne dana def ak mooy yàlla na dem kafaara ji loolu te bañ koo def su bonee nag ba nga xam ne dem def na ko dootul kafaaraati nga ñëm loola waaye nag da dem jéggalu ci yàlla tuub wa man qaala ko waxale war na ma ahdulaahi gëñ la ji wa misaaqo ak ndëgër laayam fi yaminin faxani sa mu gëñ faxale war na ko kafaarataani ñaari kafaara ndax ahdulaahi nga ñal boppam la misaaqulaahi nga ñal boppam la walay sa ala man wakkada déet di war koo xam ne fa feddale yamin na ngëñ la fa karraraha mu baamu ko fi shay'in waahidin ci menn yëf xayra kafaaratan loolu kafaara waaye dit bay benn billahi tey danaa dem marché faroo dem marché benn kafaara doy na
waaye boo ne woon billahi ahdullahi wa mithaqullahi yooye ta nga waxoon defoo ko ñetti kafaara ngay def ñetti tañu nga def ñetti ngëñ nga def wa man qaala ko wax ne asraktu bokkaal naa billahi ci yàlla aw huwa la mu ne moom yahudiyu aw nasaraani in faal nde def na kasaa nangam fala shay'a alayhi nit ki dokkul lam wax mais lam jëf la comme jëfoo ko dara newu ci wala yel si moo dëkk war xayru istighfar dul jéggalu yàlla kese ndax Firawna waxoon na ne julit la laa ilaaha illazi amanat bihi banu israila wa ana minal muslimin yàlla ne ko alaana wa qad asayta qablu wa kunta minal mufsidin Yunus nee na woon ke tooñkat yàlla bokk laa ilaaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin yàlla na ko déedéet nga koo wax waaye jëfoo ko fa lawla annahu kaana minal musabbihin la labitha fi batni laa yawma yub'asun wa man harama ko haramal nafsi ci boom say an dara mimma ahal joxal dagan laaw yàlla fala shay'a alayha illa fi zawjati li jabar fa inna nakum tahdadu haram alaykum illa ba'da zawjin yaa taxaw ne man haramal naa sama bopp lekk yàpp jën wala haramal naa sama bopp soos haramal naa sama bopp ganaar dama lekk ko dara newu ci waaye boo ne li yàlla daganal ci man yëpp haramal naa ko sama bopp te setti woo sa jabar ja dugg na ca li biir yàlla daganal tamu haram si yow ñetti fase la doo ko mën a takk lu gannaaw ba'da zawjin wa man jaala ko def maaloo xalam sadaqatan muy sarax aw hadiyan wala muy hadiyu aji saawa doy na ko sulusoo ku ne saraxee xalalam lépp bu joxee genn wàll ñetteelu xaaj ba muy ceer ba rek dagan na doy na wa man xalafa ku gañ bi naxari wala di laj doomam fa in zakara bu tuddee maqaama ibrahim ahda na yónnee hadiyan hadiyut ba def na rendi ko bi makkata wattu gisuroon day ko saatum gàtt kese wa in lam yasku bu tudd maqaama ibrahim fala shay'a alayhi man de nisar naa rendi sama doom gi ca maqaama ibrahim yónneel ab gàtt rek mbaa njëgg ñi rendi la ko foofa doy na waaye su fekkee rendi naa ni sër naa rendi sama doom kese nga wax tuddoo maqaam ibrahim dara waru ca wa man xalafa ko gëñ bi masi ci dox ila makkata faxani sa mu tañu faxan lay war na ko masi dox min mawdi xel fii ca place bi mu gëñee fal yam si na dox insha ba ko soobee fii xajit ci waxtu xaj aw umratin fa in xaja sa bulooti xanil masi rakiba na war dugg avion su ma yar joo topp mu dellu sante ñaari dem ñaari yoon in qadra ndem nam na ko fa yam si mu dox ama kenn rukk bi place yam waroon fa in xalima su xam ne annahu laa yaqdiru xattanut ci dox xanaa dana jékki wa ahdaa mu yónnee hadiyu kon képp ku ne desër naa dem Makka dox ko doxal dem soo ko mënee soo ko mënul nga war waaye booy war da nga dem ñaari yoon place yi nga waroon nga dox ko place yi nga doxoon nga war ko su fekkee ne yooyu yëpp mënoo ca tus yónnee la am xar wala bëy ñi rendi ko fa mu jeex nga rëy làmmeñ rek waxaale wax na ataawu comme dane woon dana dem dox laa yara ñoo dellu xat donte demoon na wenn yoon mu war simit war googa yóbbu xaale na ndax dafa war ci luy doxal dégg nga kon su boobaa loolu doy na ca sëkk wa in qadara dégg nga bu xattane wattu gis yoon dana doy ko maanaam kon dee ne wa qaala xataaw laa yar joxo saaniyatan wa in qadara bu xattane nag dana xattana tamit loolu rek moo ca war na yónnee hadiyu rek way gis yoon doy ko hadiyu wa isa kaana bu nekkee saruratan di saa bees saruratan jaxal na def taalik loolu fii umratin ci waxtoy umra fa isa taafa bu wëree wa saxaamu dox wa qasara axrama mu xarmalaat min makkata bi fëdd ci xaj ak fat wa kaana mu nekk mutamattihan di def ko xaj ak noflaayu yow mi ni sa doon lile su fekkee saruratu la ngay saa bees demal nga umra gi ca waxtuy xaj ya soo paree nga tefal ca nga xarmal ca makka ak xaj nga def xaj ak tamattu loolu lañ bëgg wal xilaaqu watu fi xayri haasa ci duut file afdalu moo gën waaye buy tax ak tamatoo da ngay def duufu wa innama yustahabu def na soppaloon taksiru duufu fii haasa ci fii istibqaa ngir ak sàkkoo desan li sax si ñeel cugu-cugu ya fil xaj ci xaj ndax nga dese dara bu xaj ñëwee fekk fa kawar nga mën koo wat wa man nasara ko nisar masiyan dox ilal madinati aw ilal baytil maqdisi wala ilal baytil maqdis wala mu ne dégg nga maqdis ataahuma na leen dikkal rakiban di aji war kon waral in nawaa bu xéenee salaata julli bi masjidihima seen ñaari jàkka ya mu def ko wa ilaa su fekkee xéene wutoon fala shay'a alayhi dara wa ci jarul dem fenn ku nisara dox jëm Madina wala baytil maqdis na fekk ku mën nga leen a dikkal rek nga war su fekkee ngaa xéene woon julli ci seen jàkka ya nag ngay door a dem su fekkee xéene woon julli seen jàkka ya dara warul la ca ndax jàkka yi rek moo fes nga neel ci yeneen jàkka yi wa amma xayru haadi salaasa masaajid lu ñetti jàkka yi fala yaateer dikka leen maa seen di agi dox wala raakiban li salaatin ngir julli nasara gum nisar na ko
wala yu sali na julli maw dee ci place ba mu nekk rek wa man nasara ko ni sa ribaatan fandu mooy taxaw ci place yi gën a dansé bi maw deen ci place mi na suxóori ca yoon ya fa saalika doona xale yi war na ko an yaatiyahu mu dikkal ko yaa ni sa doon fandu kon demal nga fandu ji dem ci place yi gën a dansé ndax fandu jaamu yàlla gu rëy la gu màgg a màgg yonent bi jàngale ko buntu boobu jeex na buntu bi ci tegu mooy buntu sëy mooy nekk fanweeri li buntu ak ñaar ci risaalatu ibnu abi seydin al Qayrawaan